Sayidina Mohamed ngén di jappalé parce que xex gor jigen ci jaamu yalla la bok xex gor jigen ci jaamu yalla la bok gis nga ñi di nek fi di massaga ñep ay faux compte la papa na amérique mo len di yoni pour ñi ñew di massaga wa pasteur sax sagatuñu parce que xamnañ ni que instant bi politique bi dañ ko jël tégué ko de côté ay gor jigen ak ay guiw nak ci lesbienne kasse ñoo def ay faux compte ñew fi di saga kasse bëri na ay xibaar yo xamantene bi ñu ngi wacc waye li wété wor moy c'est-à-dire bu ñu né kenn mo ray moy ci cette personne ne pas c'est pas forcément cette personne ñepp ñoy rayando mais amna ci ko xamantene bi meurtre bi ci bopam mom mo koy défal bopam li tax muy ray mom mo koy défal bopam amna ci ñoo xamantene bi buñu leen di japp dañ leen di japp comme en tout cas ko xamantene bi comme complicité de meurtre ñu japp leen parce que ya def li ya woté ki parce que Aziz demuñu kërëm fëgg ko dajji dañu dem kërëm ubbil leen ñu tok comme ni ko waxe donc lén li ñu ci ñu ci li ñuy ñëwaat rek nak wax deug yalla bala ñuy ki ñu wone ni moy ki ñuy tumbal moy mutreti ki mutreti joxaat ñu photo bi momot wa motlo momot lamine diao moy ki ñuy tumbal ki ñuy tumbal ni ki la papam di bëgg xaru ki la papam di bëgg xaru ki la papam di bëgg xaru mais ki ñu téé ni dig effectivement bu gendarmerie bu fele Touba ñoko téé won parce que ñom xeyna ño xamna ñuy liggéeyé ñu jox leen bis biñu leen dem leen fi nangam ak nangam bañ démé mom mi lañ japp xamna dafa nuroop nak ki parce que ki def def ji tamit boy xol tan éclair la momit okay mais ki papa ma ngay bëgg xaru ginnaw raay papa bul xaru ay way bul xaru mom tamit ginnaw doon deful momit ginnaw raay la dëkk te mom laalewu ci taxewu ci mais nak xeyna tan bék yoy mo xawon duro mais ki bo xolé ngone gis nga kanam day wax kanam day wax gis nga waje ju sol cassette bam lu tax sénégal yépp képp ko am xel di xalaat tout rek sa xel ñaawon na ci mom parce que nit ñi nak dafa ñu ba paré ñi bi waxé da ngay xam nga né da fay wax ak fiet ak set borom casquette bi mom kox num tuddu borom casquette bi gamba mom jappaguñ ko non jappaguñ ko mais bo jappaguñ wa mi ngi ni jappaguñ ko mais mom ci la ci la bo ci defaral ko wa ñaar ñi la jappagu muy serigne sar alias ndess serigne sar alias ñaan ñi dëkk ginaaw raay bi yag war na xam ak omar gueye te mu juddu 1992 di ñuy xalé ndaw ñom ñep mom amul alliance non nak lañ koy woy Omar Gueye waaw xeyna amna neneen parce que seen ñet ño xamne ñi ngi ci yëf yi amna Sirno ok amna ko ci tuddu amna Sirno nañ bay nonu parce que leneen li ci dess bu bëgge xass doomu Sénégal di ñu taf di ñu saga mom gor jigen bi bu tan dekk joté mu ne mom du Sénégalais Gambien la yeen Sénégalais bu tapoté joté yeen fay dem di ko tapotel té buuy saga ñun lay saga ñun doomu Sénégal yi nga xamantene dañuy xar suñu tank Toubay pour bëgg Sénégal bax ñun doomu Sénégal yi nga xamantene dañuy xar suñu tank Toubay bay suñu ay nalaw di lijeenti dé bo xamantene suñu yo neeku ci mënon nañ def né nit ñi ndax am nañu bari ño xamantene am nañ bat Sénégal il dañoo préférer dem ca magal ga di solo di siméku té seen doomu réew ay lebu gor jigen ray ko man mënon na def nonu parce que amna leneen luma wara dem defi neexul ci xol ñu tofi di xex ñu ñuy saga te do leen ñu défendre do leen ñu jappalé gor jigen bi warul waro leen ko may muso leen ko gis muy saga doomu gambien parce que gambien yi dañoo bolo nek ben sañu ko gambien bu mu saga ñom ñeppay nek ben ñew saga ko mom sañu ko sax mais sénégalais yi ñoy noy neex bu tafé ben awush han diko saga yena fay dem di partager di tapoté motax noy neex la ko def heure bu sentiré saga sénégalais daf ñuy saga té man mi dé wax dëgg yalla mënon na def comme ñeneen ñi di sañsé di jaayu ci TikTok bi comme samay morom niñ koy défé waye dama préférer xéxal réew mi xéxal sénégal moma gëna ñor que di solo di siméku donc amna yo xamantene amul njariñ.
jigen ni tamit bu yoon joxe ndigal ñu wax ko rek ñu wax jigen ni mom bon je rappelle que xam nga ñepp leen xam goone ñepp leen xam yow ci sa bop da nga choqué jimi woru ñun ñepp choqué bi nañu gisé non fayal nañ mais dinañ dakar ni waaye tak bi le baxul bi le moy bi moy bu bukki mais ñom ñoko bëgg buñ demoon seen liggéey gondi na ko mo fatali rek né nabu lay ak ki di ndeyiram ñom wax deug yalla mais nak actuellement ñu ngi ci loxo yoon waaw mais c'est une sécurité waaw ñu ngi ci loxo yoon donc ci garde à vue c'est vrai que du ñom parce que ñu ay xarit lañu rek ci aji dawala bëggoon ko lool ndaysan mais xamna pour sen sécurité aussi les détails de l'enquête mo tax ñu mettre len ci ab garde à vue donc na nga xam ni yagal taxaw ni aji moy sam papa waaw donc ñoo xamna dom du ray baye am nañu yaakaar ni duñu ko am lu ko nakari lool nak ginaaw ray gi yépp wala ñaari nakar ko nabu ginaaw ray yépp ko joyal xeyna ñi doon wax na nabu mi nabuna dekk ñu ginaaw ray parce que xamuñu histoire aziz ak ki bi may genn sank rek la mo so yaay di expliquer nan ma ñom de ndaysan bu kenn ko ci xewla ñom ñep day melni ñom ñep ba xewla ñom ñep jël salon lañ ñi dem groupe bop parce que salon bobu nonu sama rakko yaay moko mom ki neena awush deg nga nabu deful dara sonko moy jomay man buma sañon tay ji tay ñune ma nabu deful dara man lolu moma gënal fouf verde genn ñune ma nabu dafa def dara parce que nabu suñu sœuru sénégalais la bu défé suñu gatché la ñun ñëpp man damay bok ci ñi dem xaru ji parce que lolu duma neex bu ko défé tamit defuko ci ciobaré bopam parce que gor jigen dafa am doolé té lobby dafa am doolé dañ lay def lolu xamné té sax bugo ko def motax sama dernière vidéo mané len ñaanal len nabu bu baax parce que instant bi soxla na seeni ay ñaan man suma sañon légui ñu né man nabu deful dara waye té biñ ko té man daf ma tital parce que ku deful dara duñ la wo ñett yoon té duñ la téy té biñ ko té man neexuma tay neexuma suba neexuma gënaaw suba té keneen ki mo gëna siiw nabu benen jigen bi hotel salon lañu dem groupe bu ñom ñëpp ak ñu bëggante mané ko motax ñi wax naan ay nabu lay ay ndayirim wax dëgg yalla ay information kenn xamul la parce que bu bamba téwu ñu ñoo ñu gëssé amna ñaari sœuru aziz yo xamni té nañ leen pour la sécurité amna ñaar ki yo xam té won nañ leen ci enquête bi di leen laaj ñaari sœuru aziz wa okay. Donc je pense que ñi def interview ñu ci bari lolo motax ñu di leen té pour ay sécurité ak yu ñu mel dañuy rafetal rek gis nga bu fekkone pour sécurité am la dañ koy bolé ak ay gendarme yu koy garder ci kërëm mais garde à vue ak sécurité bokul nañ ko ñaanal rek instant bi ñaan do nga ci dess aussi pour gëna mëna garder layere mom bi ñu wax ak man barki dem rek tu sens que dafa voilà donc elle est très choquée donc mom itam nit la go xamanteni bi ku bëggoon Aziz Dawala hein bëgg ko trop donc buñu ko téyé rek c'est juste que bay mbokam buñu jaax